Cheikh Bass ñu ngi lay siyaare kaddu yi nag day mel ni sama kilifa moom mooy ni sëñ Abdou Khadir day mel ni sëñ Abdou Lahad moom mooy ni sëñ Abdou Khadir xam naa ci mujj gi sëñ Abdou Lahad daa yónni Moustapha Ndiaye mu di ma woosi fekk ma kër sëñ Jili bi ma ñëwee sëñ Moustapha Abdou Khadir laa fekk mu toog sëñ bi déglu sëñ Bay Jaxate bés bu toon def pause maag see nuyu ko mu ne ma demal ba takkusaan nga del si ba takkusaan jotee ma del si mu ne ma sëñ Abdou Khadir dafa ne demal toog foofa ba mu dem nga doog a ñëw kon day mel ni ànd boobu yàgg na bu sëñ si di yónnee ci man nag di sama kilifa yónni ci muy sëñ Abdou Khadir muy teraanga joo xam ne daf koo def ci sëñ Abdou Khadir waaye jaarale ko ci yow ndax fi nga ko féete dafa rafet da nga koo def kilifa def ko bàyyi def ko sëñ ba ñun ñëpp xam ko sëñ si nag dañ lay wax ni xaw ma lu ma bokk ak nit waaye ni ma nit ki def laa ko def laa xam kon fi nga ko teg réy na ci moom kawe na ci moom te yàgg na rafet na moo tax lépp lu mu def ci yow ci teraanga rek xeeb na ko waaye xeebu ko ndax ci loxol sëñ Abdou Khadir la ko teg te sëñ Abdou Khadir mooy sëriñ Touba wax naa ko sànq nee naa sànq ci témoignage bi sëñ Abdou Khadir dafa niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy ko moom laa gis ku wax yonent bi seet si na ko fekk ko ci xayma ba njaboot sëñ Touba ci mu laa ko dégg kooku nag ab cëram ak dund gi mu doon dund sunu kon nag su bisam ñëwee ak ni mu demoon ak sëñ Abdou Lahad nga xam ne la si naag amoon lañ neew nañ gopp ak ali lañ ànd liggéey wala mbay su am biñu àndee di tam gis nañ mbay nam rafete diine ji sëñ Abdou Khadir ko yoroon luñ ci sëñ Abdou Lahad luñ ko masaa wax dem nañ sëñ Abdou Khadir bu dee weeru seenu weer ak weer feeñ moom day daal di fàttu ji lu sëñ Abdou Khadir wax loolu la ñu weel sëñ Abdou Khadir nag fonk sunna fonk diine ba natt buñ yoon doon def yonante bi tëral ko ngir bu ko faagal def nañ ko sëñ Abdou Khadir kooku niru gim niru yonante bi ak doon gi mu ko doon moo tax kon nag su bisam ñëwee lu ci njaboot sëñ Abdou Lahad def rek xeeb nañ ko waaye nag jar na ko yow it jar nga ko kon day ñaan ci barki sëñ Touba barki sëñ Abdou Khadir barki sëñ Abdou Lahad yàlla yàggal la fi wéral guddal sa fan doole say teraanga yan biñu leen itam mooy fal ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. daanaka sëñ bi sax moo woon na maa waxaale sëriñ Xamsatu moo woon naa wax tontu boppam dëgg la ndax lim jiital kon Cheikh Abdou Lahad ñu ngi lay yóbbantewaatu nuyoo ci sëriñ bi di ko sant bu baax di ko gërëm ndax lii ba mu ko dara defal léegi mën na ñaar fukki at te ko xam sëñ Sidi xam ne du jëfantu ndax Cheikh Abdou Lahad ku jël ci moom dara lam daa wax rek damay def wala mu bàyyi kon teraanga ji koo gis xam ne jëf la te cant gi moom daanaka làmmiñu lot na ci wax ko ndax sa kilifa goo xam ne weesu la ma du waay jur def la ci boppam noo xam mënu ko weesu kon boo ko doon sant doo xam yan baat ngay jëfandikoo ngir sant ko du ñaanal ko yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér te Serigne Touba mi tax di jëf ndax léeg-léeg nit dem fa bu ko nee sa digg ak Bachirou mu ne ko loolu lu ñuy wax niw ci moom noonu la doxee day jëfal mu bàyyi kon Serigne Hamza ñu ngi lay nuyu yow itam di la siyaare ndax cant genn la ndax wax naa la ko léegi ne la waxtu wu ne da nga koy faral di wax diggante sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadir ndax seen diggante la ci sëñ Abdou Lahad waxoon rek sëñ Moussa sëñ Abdou Khadir la ko waxoon da ko ne sëñ Abdou Khadir ba ñu yàlla di boole maa moom daa dàq seetaan bi ba ñu sëñ Tuubaa di boole daa dàq seetaan bi moom door ñëw boole sëñ Abdou Khadir itam keroog bañ ko ne Cheikh Abdou Lahad bàyyi ko na fi boo sëñ Moussa Saliou moo ñëwoon di ko yëgal kilifa yi bañ ko fëggee boo dañ ko daa tëj dem yéex a mën a àgg ci moom moo tax ñu denc ko ci guddi gi waaye bañ ko ne sëñ bañ jégloo dana xam mbirum sëñ Abdou la moom suñu son bi dafa ne ñoo xaw a bokk nuñ tontoo waaye bam ne teg ba wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lam ca teg mooy maag sëñ Abdou gopp ak ëllëg lañ kon day mel ne junjoon na ne ab liggéeyam jeex na moom kon bu sëriñ bi defee nii di suñ kilifa ñun ñëpp te muy kilifa goo xam ne ku mat kilifa la ndax ba bu yàggut rek
Cheikh Mouhamadou Mountakha seere na ko moom mii mi ngi toog mu ne ko amutu bëgg amutu bañ lu sëñ bi digle tàbbi na ci biir lu sëñ bi xalaat rek ànd na ci biir nam topp woon ay kilifa loolu fa seen def ba faw te noonu waxu ko rek yem ci sëñ Mountakha teg ci kàddu yi ne ko sama jotaay bii moo ko njëkk a dëgëral te loolu du ma ko fàtte loolu la ci teg kon loolu doon na sëkk ni may defal at mu jot ci teraanga bi si rëy na rëy goo xam ne man sax daanaka àggoon naa ci bëgg ñu bàyyi ko ndax diis gum diis ci man ndax ñàkkatul loolu kon daal noo ñu ko santal rek doyut yow itam ñu ngi lay sant ndax moo la jërën boole la ak man ci liggéey bi waaye loolu itam yaa ngi koy sàmm ndax mosuñ ci juyoo wax naa ko suñu Muntaxa ba dem bu sa kanam kër bu mu dikkee nekk lu ma la ci digal rek yaa ngi koy def te loolu moom moo la ko digal kon di jeexale cant gi ci sëriñ Hamza moo itam di ko sant di ko gërëm ndax day sëtu Serigne Touba waaye di defaru Serigne Touba ndax doomu Serigne Touba ko jur waaye doomu Serigne Touba ko yar jikko jooju rek moo ne ci moom di ku yomba àndalit nag ndax nit la koo xam ne ci li ma mën a seere ci moom mooy nit ku ne day sëñ daal wax naan Serigne Touba daan na ngeen folle seen nopp te feet seen i bët li muy jàpp ci nit li muy tëb bëtam lay te ku Serigne Touba yu ñor la ku doxenu yoonu ñor la ku bokk ñor ndax amul frontière ci genn kër njabootu Serigne Touba gépp ay xaritam lañ ñëpp ay soppeem lañ ñëpp jàmm leen yéene rawatina man maa ci raw waxtu ne dama koy seeral fu ma nekk fu ma néewut ci dëgëral maag lu mu xam ne sama ndama mu yéene ma ko lu mu jàpp ne luy defar la it mu yéene ma ko loolu la xam ne sama digg moom tam yàgg nag ndax màggalu Sëñ Abdou Lahad ba ma tàmbalee yëndu këram loolu 1996 xam nga loolu ñaar fukki at ak nangam yoo xam ne at mu jot këram laa yéen loolu kon du benn bés kon ñu ngi koy sant di sant njabootu Sëñ Tuubaa gépp di sant njabootu Sëñ Abdou Lahad gi ndax li nga ko wax rek la seen ak amoon lañ kon ñu jeexal foofu ñaan rek suñu borom fekk ko na ngeen déwén jàmm te kenn bañ a manqué salaamaaleykum wa rahmatullah